waaw ñu ngi delloo ziar baax xanaa guddi Seydina Mohamed gi kontaan ak mbégte rek ndax guddi gi dafa nekk guddi gu rëy ci ñun ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu bind moo tax mooy borom lëndëm ak leer lépp luy nooyi rek ci moom ci moom la soqi ko kon tubaarkàlla macha allah bu bésam dikkee war nañ ko war a mën a màggal te ñaan yàlla fayal na ko bu baax a baax a baax a baax sallallahu alayhi wa sallam yal nañu ko yàlla fayal guddeem gi bu nu sañoon lu nu man rek dinañ ko ci def yàgg na ndax ñun ñii di ko def tey ay mag la nu gaa mais suñuy waajur ñoo ko njëkkee woon di ko def di ko màggal ba yàlla jël leen ñun ñii ñu nekk fi di ko ànd ak suñuy doom ñu nit di ko def ndax yoon wi noonu rek lay doxee yoon wi lislaam moo mel noonu danga ciy dox dugal ci sa njaboot ñu di ci dox bu ëllëgee buñ la gisatul di ca dox ci lu mel noonu moo waral suñuy waajur daan ko def ba yàlla dogal ñu wàcc liggéey ñun ñi ñu ñëw ànd ko ak suñuy doom ak suñuy rek di ko def ndax guddi gi dafa jar lu ne guddi gi ku ko xam doo nelaw guddi gi ku ko xam doo nelaw dangay fanaane julli ak a ñaan ndax lépp ni ci waay ñaan rek yàlla dina la ko may lu ci waay ñaan yàlla dina la ko may ñoo ngi ziar yaram alhamdulilah di sant yàlla rek bés bi moom wax dëgg yàlla noo ngi ciy sant bu baax i baax di ànd ceeg mbégte ndax ñun moom wax dëgg yàlla bu weer wi teroo amatuñ ci sago ni ñu amee ñàkkee woon sago ci weer wee ñu génn di weeru safar weeru gàmm gii noonu lañ ciy melit ndax fee suñu waaye aye woon waaye fii suñu waaye fi aye te comme ça waaye aye moom da nga koy jàppale rek ndax sëriñ bi ñëpp xam nañ ne moo digle màggal gi waaye gàmm gi moom moo ko doon defal boppam waaw moo tax gàmm gi su ñëwee dañ ci ànd ak mbégte ànd cee contentement ak cawarte bu rëy sax wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla baax a baax nag. waaw loolu moom pas-pasu murit la waaw ndax ku ne xam na ne diggante màggal ak gàmm ñaar fukki fan yooyu tekki laxasaay xayu ci ndax moo tax balaa ñoo dem ci màggal gi li ci ëpp ci la ñuy tàmbali réunion yi nga xamante ne ak wàccaay gàmm gi ndax bu ñuy dem ci màggal gi dañuy gën a taxawul gàmm gi ba nga xamante ne bu ñu ñëwee li ci des dañuy ñëw rek def ay finalisation waaw nga xamante ne balaa ñoo dem ci màggal gi day fekk lu bari ci gros œuvre yi ci liggéey bi matale nañ ko nga xamante ne bu ñu ñëwee rek ci finalisation la ñuy nekk rek daal la jublu ci liggéey bi nga xamante ne bés bi su ñëwee rek daanaka du ñu xaw a bett daal waaw ndax dañ koy waajal à l'avance moo tax waaj gi ñu koy waajal nag moo nuy may bés bi su ñëwee duñ koy bett ak ci njàppandalu nag wax dëgg yàlla ak taalibe yi ak muritu Grand Médine yi nga xamante ne seen yite yëpp dañ koy def ci bés bi waaw ci ndimbalu nag Cheikh Mamadou Mbacké nga xamante ne ñu gis ne bés bi dañ ñëw ganañ ci ñu waaw ñëw na fi ànd ak ñun tisbaar ji takkusaan geeg timis geeg ba fajaru suba ji moom moo ñu koy jiite muy ak tawfeex geneen gu dooleeku ci gàmm gi waaw moom daal sant nañ ci bu baax a baax waaw programme guddi gi noonu ñu ko tàmbalee woon rek ci jàngum alxuraan nga xamante ne ak durus xasida moom lañ koy wóoyee la waatee rek bu ci kanamee nag minuit jàpp 1h ci la ñuy tàmbali njàngum yëkkati mi waaye bu ko defee nga xamante ne ñi koy ubbi daayira Jaalibatul Maraaxib tout tànk yi nga xamante ne ñoo ñoo bokk dëkk bi bokk pas-pas bokk yitte bokk yéene ñoom ñooy tàmbali liggéey bi kuréel 1 Majmahun Nurayni ñëw su ko defee yeneen jànkat yi ak sëñ Motin ci Barzan bi ñëw taxawul liggéey boobu nga xamante ne liggéey bu rafet sëñ Moustapha Badiane ci waxtaan kon daal ak bu ñu demee ba fajar sëñ bi jiite ñu julli fajar ñaanal ñu ci ak tawféex ñu ñaanaat suñu borom teewee ko ay déwéni déwén waaw. fomb sama kanam bi de sant delloo siyaar murit Lamine Ndiaye ñu naan ko Lamine Baye Fall bi ñu naan ko Lamine Ndiaye si waaw santaat yàlla sunu borom bi ñu mayee ñu fekkee waat bés bi moom daanaka mu naa ne mooy bésu jullit ñëpp te mooy bésu lépp te bés bi wax dëgg yàlla moo tax ñu sàkk ñu kii gane si
ak ki ñu koy defaral moo tax ñu sàkku ji te mooy royuwaay bi te mooy ku ñuy ràmmu ëllëg di Seydina Muhammad luñ ci deful rek dañ ko amul guddi gënu ko màgg te guddi du ko gën a màgg ci àdduna moo tax ñu jël suñu lépp ñun yëpp waa daara yëpp ànd ko di ko màggal di ci sargal Seydina Muhammad di ci màggal nganam bi ñaan suñu borom nag lépp luñ ci jëf mu néew mu bari mu nangul ñu ko te tasaare ko daal si mboolem àdduna bi si barke Cheikhul Khadim waaw liggéey waañ bi moom comme dab rek gars yi moom ay jàmbaar lañ fii moom lépp loo fi gis daara jee ko fi def waaw daara jee fi ñooy def seen i dërëm seen i ñaar dërëm wax dëgg yàlla wax na ren gars yi jënd ak ñaari mag yu mag waaw yu mag a mag sax wax dëgg yàlla moom lañ rey togg ñeent mbana añ gis nga mbana yaa ngi gis sama ginnaaw mu nekk juróom-ñaari mbana lépp ay ndawal la ñu fas yéene ko def lépp ay michu waaw gars yi tamit nekk ay jàmbaar liggéey bi depuis démb lañ ko tàmbali wax dëgg yàlla dem jëli bagage yi matériel yi ci yeeg mbana yeeg yëpp ñëw indi teg wax dëgg yàlla fanaan fi tamit si bâche bi gis nga ñii ñu ngi si bâche ba ñii ñu ngi ci wàññi ñu xëyaat 7 heures du matin boobu ba léegi nekk fi yàq añi ba pare nekkaat si reer yi suñu paree tamit ba reer yëpp pare tamit dañ koy defar rek dem teg wax dëgg yàlla ñëpp dem sangu ji ñëw jëmmal bâche bi waaw ànd ko kuréel gi waa kuréel kaamil bi ànd ko kuréel xasida gi ñëpp daal wax dëgg yàlla noonu lañ koy doxalee daal ba heure séddale la jeer waa waañ détaché wu tamit dem jëlaat xéewal gi jox ko jaamu yàlla yi daal te mooy Seydina ma li mu ci wax moom ginnaaw jàngam alquran bi waaw ak moo xam ñun murid yi ñii durus xasida ak ñeneen ñiy jàng ay tesiir ak ñëpp sallallahu ala muhammad ak waaw salaatu ala nabi ak yëpp wax dëgg yàlla guddi gi moom lu ci waay def rek waaw sunu borom wax dëgg yàlla defal la si lu kawe sa njort daal te lépp loo si ñaan gëm naa ni waaw dina nangu daal parce que borom guddi gi wax dëgg yàlla moo tol noonu daal waaw waa daara yi di santaan ñëpp daal waaw di ñaan sunu borom tamit ñu teew kay at yu bëree bëri kenn bañ a manqué te ku ci nekk fii ak déwén li nga bëgg a yokk muy ci gudd fan ci wér ak ci wérle ak am yàlla na la ko sunu borom defal ba ku nekk yéene bi nga am jëfal Seydina Muhammad si guddeem gi sunu borom defal la si kawe sa njort si barke Cheikh Rafal ñoo ngi lay delloo ziar sëriñ bi maam Jibi Dieng nekk secrétaire général daayira Majmahun Nurayni waaw dund gi moom xanaa mbégte gu rëy rek parce que lu toll na yonent bi moom anniversaire am ñu war ko màggal tuddee ko gàmm fii si Sénégal moom ñëpp dañ siy sawar ndaxte suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba dafa nekkoon bis boo xam ne da ko fonk te lépp lu mu am rek yonent bi moo tax kon ñun fii si Grand Médine ñu ko fiy taxawal ànd see kilifa gu tedd di sëriñ Mamadou Mbacké ibnu Cheikh Ahmadou Mourtala Mbacké kon at mu ne mu ñëw dañu gane si yendoog ñun fanaanoog ñun kon loolu mbégte mënu koo weesu ànd seeg mbokku jullit yi si Grand Médine yëpp vraiment daayira yëpp toog ñëw ànd ak ñun suba ba tey rek ñoo ngi si waajtaay bi togg bi joxe defar baas beeg yëpp si loolu lañ nekk waajtaay bi rek comme ni ñuy waajalee yeneen programme yëpp la rek nañ daje ay weeri weer ay fani fan di si def ay réunion. parce que ngeen jóge si màggal si gàmm ñaar lan moo xew. benn liggéey lañ koy def sot seeg def si la bu ñuy waajalee màggal gi noonu la ñuy programme wala gàmmu gi parce que ñoom ñaar daanaka 21 jours moom mooy différence bi kon loolu liggéey boo xam ne dañ koy boole avant ñuy dem màggal mbokk taalibe bu nekk xam nga li la war si gàmmu gi soo ko mënee teel a joxe avant ngay dem soo mënul tam avant soo jógee si màggal gi rek nekk si mais lépp rek ndimbalu sëriñ bi la rek moom mooy yombal lépp parce que jaamu yàlla la rek loo si def moom ak loo si yéene rek lu mu diis sëñ bee lay teeñal kafe mën a oyof si mbokk taalibe yëpp kon daal lañ ko fas yéene taxawale duñ si jógee samedi bii di ñëw julli géej gaa ngi encore suñu kanam ñu war a defaat la même chose rek affaire moom noonu la moom murid moom amul noppalu jërëjëf sëriñ Touba rek liggéey rek waaw incha allah comme ni ko gisee journée bi ni mel ne guddi gi incha allah dana ginnaaw bañ jàngee kaamil yi si suba si ak benneeli guddi gi nañ kon ne jàng kaamil bi si biir baas bi nañ kon ne aussi kuréelu xasida yi nañ ñëw si jiitul kuréelu Majmahun Nurayni ak yeneen invité naa am aussi ay jànkatu rajeskat ñu mag yoo xam ne yàgg nañ ñëw suñu programme ñëpp xam na leen si yoonu murid gi ñoom tam dinañ ñëw fekk fi dina am tam waxtaan boo xam tamit ñëpp xam si yoonu murid moom tam dina ñëw waxtaanal ñu si wàllu xasida gi yooyu daal lañ ko tëtee maanaam dina am waxtaan dina am jàng xasida dina am jàng balsam bi comme ni ko sëñ bi daan màggalee incha allah noonu lañ ko fas yéene defee ba fajar gi
incha allah waaw xanaa di santaat mbokku taalibe yëpp rek si taxawaay bi si pas-pas bi parce que doo leen gisee suba ba tey noppaluñu ñu war a nekk si waañ bi ñoo ngi si ñu war a nekk si lumière bi ñoo ngi si ñu war a nekk si bâche bi gis nga leen ñu war a nekk si protocole bi teeru sëñ beeg accueil beeg yëpp daal vraiment kenn seetaan ku nekk yaa ngi xool lu la sédd rek nga jëm ko doxal ba mu gën a ñoŋ xanaa di leen santaat bu baax rek naan leen jullit moom nii la at yi yëkkatandoo xàccandoo dóorandoo am si ndam incha allah jërëjëf